سن بابا كرسي يا راحلا متسابقا ركبان نحو الجنان الروح والريحان أدي الألوكة من أسير علاقة قاصي الهواجس مدة الأزمان أدي البيان لإليا متساعد di nuyu waa daayira Ansaarul Malikiya di nuyu waa Sénégal yëpp tey nag ñu ngi fii ci quartier Boulayda di fi organiser takkusaanu Boulayda yëpp génn nañ macha allah ñu ngi ci waañ bi ànd ak waa action sociale bu quartier Boulayda action sociale nag wax dëgg yàlla ku ne xam na ni ku wax mbooloo ni social fa tabarakallahu añ yaa ngi nii pare na ñu ngi ànd ak président organisation mi ngi nii taxaw añ yi pare na chef de quartier ngi nii ak sunu jigéen yu baax yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci social bi fa tabarakallahu ataaya yi pare na café yi pare na meew mi pare na was yi pare na lépp luy teraanga rek fa tabarakallahu mi ngi sur place su ko defee nag ñuy soññaat nag waa dëkk bi yëpp ak waa quartier bi ñu ngi nuyu sëriñ bi di nuyu waa quartier bi yëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp a ci jàpp quartier bi ñëpp a ci jàpp ñëpp a génn ku xool waañ bi xam ne quartier bi ñëpp génn nañ góor desul jigéen desul yàlla na yàlla fay ñëpp su ko defee yàlla am na kàddu yi. maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant vraiment suñu journée tey bi kontaan nañ ci ndaxte Serigne Sidi ni mu ñu taxawoo vraiment yiir ñu teg ñu ci yoonu l'islam kontaan nañ ci journée bi bu baax a baax a baax waa Boulayda yëpp kontaan nañ ñëpp a ngi tase tey ci journée bi ci kàttan ñu réussir na bu baax a baax a baax merci beaucoup maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan yàlla nañ ko fekk ay at yu bari ci barke Seydina Mohamed merci beaucoup merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp ku fi teew di jiital ci nuyoo bi sunu Serigne Sidi Ahmed Sy waaye di nuyu chef de quartier di teg nuyoo koñ bi yëpp ci loxoom di waxee ci turu waa koñ bi yëpp ci macha allah mobilisation bi ñu mobilisé pour fêter sunu bés bi nga xamante ni ren mooy sunu première édition ñuy ñaan yàlla nañ ko fekkaat yu bëree bëri ndax bëgg nañu at mu nekk rek ñu di ko defee nii di dund ba sunuy sët tamit di ko def. waaw di ñaanal nag quartier bi yëpp nag bàyyiwuma kenn ku ci nekk da nga bàyyi li nga jàpp ndax sunu bisu tey bii kon nag gàcce ngaalaama waa koñ bi wax dëgg neex yàlla ñoo ngi leen di ziar góor jigéen mag ak ndaw kenn ku ci nekk rek ci fi nga sa doole toll ñëw nga de dugal sa loxo ba mu mat asalaamaaleykum wa rahmatullah. ba nu sante yàlla julli ci yonent bi di sant sunu ñaari waajur ak ñoo sant maam Seydi Hadji Malick parce que lii lépp moom la parce que nag dafa ñuluk sunuy waajur muy yu góor muy yu jigéen ñuluk taalibe yi mu ni Tiwaawan santul si de këram santul si yàlla la sant ku yàlla ñor ba yàlla la indi Tiwaawan amul ku mu jur de xàmmeewul ku mu jur ak ku mu jurul maam Seydi Hadji Malick loolu la wax waaye nag ñu ngi sant nag sam papa sëñ Mbay xalifa bi yal na yàlla lafal ko cat yal na yàlla may ko fan wu gudd jumaay maamam ji mu sumb yal na yàlla may ñu wér ak ma wérle may ko ba mu mën koo ubbi pa sëñ Mbay la ma waxoon démb rek si Malick loolu laa lay waxaat ma dëkk ak Sidi Ahmed Sy muy gor su tedd di gor su baax di ku naxul kenn ñun xaalis bëgguñu ko de soxlawuñu dërëm de bëgguñu mu mbaay ku nu woo ci yàlla rek lan soxla jigéen ñi toog fii yépp Sidi Ahmed a leen woo si yàlla waaye nag kàddu gi may waxe du sama kàddu de kàddu Safi Doumbouya la Safi Doumbouya nee na mu ngi sant kullu jigéen bu dëkk Boulayda ak murit tiijaan xaadir laayeen mu ngi sant ñëpp képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah Safi Doumbouya mu ngi lay sant waaye nag Serigne Sidi jëf nga sa jëfi ñu maam de sa maam bu daan fëgg ay gaayam xaaju guddi lay doon yow barki dem bi ñu fëggee xaaju guddi nga ñu fëgg sareet bi sa maam daan yóbbul ay gaayam sareet boobu nga ñu indil yàlla na la yàlla fay si Demba ci barke sëñ Babacar Sy. amatuma ci ndax parce que wax nga lépp mu ne sante yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Sidi sant Sidi Ahmed sant Serigne Babacar sama xarit bi ndax man taalibe Serigne Fall la waaye dama bëgg Serigne Babacar lu ñu def ci Serigne Babacar dama koy jaayanteeg moom yoruma dara li ñu ma jox ma def ci lépp li ma ci def lépp ci barki Serigne Babacar dama bëgg Serigne Babacar sëñ Sidi ñëw nag mottali ko ma ne leen man maay yaay Fall waañ wi ba léegi bi ñu demee réunion daf maa tàllal loxo ni ma bàyyi Fall waañ Serigne Sidi na dund lu mu dund doyul
xalifa bi yal na fi yàgg te wér naali maamam yi yal na ko eggale ci barkent bi sallallahu alayhi wa sallam